jëf mbokk ñu siwul ci Mouhalim TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar fi ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di bàyyi xel Mouhalim TV mbokk yi nag ñu ngi nii ci terrain bi actuellement nii ñu ngi fii ci Ngiraneen ci deux voies yi nga xam ne mooy jaar ci boo jógee ancien garage yéen a ngi koy gis ni actuellement gis ngeen ko taw bi nga xam ne wàcc na ci guddi bi fii yëpp daanaka dafa daal di kon inondé yéen a ngi ko gisee nii gis ngeen oto yi fi ñuy jaar fii ba ca kaw a kaw a kaw ba fa ñuy wax yoonu daaru yëpp ni la mel lii nag ci kaw tali bi la bu fekkente nag ci biir kër gi gis ngeen ko ci image noonu ngeen ko gis ci image drone yi gis ngeen dëkk bi actuellement ni nga xam ne noonu la mel Touba kon jamono ji daanaka man di dool ndox mas naa wax gox yëpp koy itam ni la mel ñoo ngi fii particulièrement fi nga xam ne moo di ci Ngiraneen waaye après dañuy jàll ci yeneen gox yi nga xam itam moo xam muy Ndaamaatu di fi nga xam itam moo di Sura ba ci itam Gare Mosquée Touba fekkante ne mën nañu ko ànd ak sunu équipe bi bu ko defee ñu mën leen wan lépp loo xam ne actuellement moom la askan wi dund jamono ji fii ci Ngiraneen nga xam ne jamono ji ñu wax ak yéen dem ak dikk bi daal ne taggatémbe lool métti na askan wi itam dund jafe-jafe borom oto yi aussi tamit ñoom kenn demul ñu des daanaka ku ci dugg ci noonu rek soo génnee nga daal di kon fay ñun ñi itam bi ñuy ñëw daj nañ ay coono yu bare tax ñu ak si fii kon di firndeel ne actuellement Touba ñi ngi dund ay jafe-jafe yu métte kilifa yi nag war koo gis waaye itam réagir vite bu ko defee ngir mën a éviter daal leen di ci xew jàppale itam ci bilan bi wax nañ ne kon 2 morts des amagum na am na ko faatu fële ca wetu Kër Ñang waaye itam am na ko faatu ci marché Ocass bu Touba kooku 5 ans la am si xale bu jigéen la woon ak itam ko xam itam xawoon naa nekk mag faatoo fële ca côté Kër Ñang foofu itam ci bassin de rétention bi actuellement dafa daal di fees bay ball loolu yëpp kon li leen fas yéene wan mbokk yi Mouhalim TV ngeen suivre ñu ngeen jëf mbokk yi ci Mouhalim TV comme ni leen ko waxee léegi ñu ngi fii ci Ngiraneen ci côté deux voies yi fi ni moom daanaka tey fii mel na noo xam ne dugg fi yombul ñii nag ci biir la ñu génne actuellement télé bi rek jaar fi yombul nañu bàyyi leen ñuy yëkkati seen carte mi leen wax tamit situation bi actuellement naka lañ koy dundee mbokk mi ñu ngi leen nuyu baax de ziar sa tur ak sant. Mouhalim ñu ngi lay nuyu di la ziar sëñ Fallou Diop Touba Ngiraneen di naqarlu tamit li fi am tey. yéen bi nawet bi tàmbalee ba léegi situation ci problème bi ngeen dëkk. bi mu tàmbalee ba tey ci problème bii leen dikk demoon na ba am yaakaar ba amoon yaakaar sax ni léegi ñu mën a delluwaat suñu kër mais tey bi ñu yeewoo suba daal gis nañ ndox moo xamante ni mosuñu ko gis ba nga xam ñi nga xam daawuñu génn ñoom ñoo daan dimbali sax ñi am problème ñoom tey sax dañoo am problème ku leen dimbali te loolu li ko waral rek mooy
taw bu bëri bi taw bi rek yaakaar naa daa wër adduna bi mais daal métti na métti waaye goo xamante ni daal kenn mënu ko xam ndax borom kër yaa ngi toog fi ne nii ci seen i ëmb amuñu sax fu nekk. ñi dëkk ci biir kër ñi dëkk ci biir kër yi ñi nga xamante ni ñoom da leen eversé woon fa leen eversé woon sax dañoo génn waaw ñi nga xam ne ñoom dañoo génnoon ñu eversé leen ci kër yéen nekkoon dañoo génn ak seen i bagage ñu ngi toog ci ëmb yi fi actuellement fi may wax yow nii amuñu sax fuñ fanaan pour l'instant nii foo xamante ni am na suñu fanaan amuñu ko. yéen seen problème bokkoon na ci mais canal yi moo doon balle ci seen kër yi bi yoon canal yi ak inondation ñaa ànd wala comme dab. waaw comme dab rek moo xam canal yi ba tey mooy ball te yaakaar naa dañoo waxoon ne ñu canal yi demoon na rek ba wàcc ba jeex mais bi mu tawaatee dañoo seetlu canal yi daa feesaat bay ballaat biñ taalee machine yi tamit dafa ànd ak canal yi ball ba fii may waxee yow nii canal bi mi ngi ball bu dee sa caméra mi ngi koy génne ba tey may waxee yow nii mi ngi ball di duggaat ci biir koñ bi. comme ni nga ko gis noonu ci image bi drone yi rek mooy ni ngeen ko situation bi lii ngeen gis nii actuellement mooy li am fii ci Ngiraaneen yéen ko gis noonu ci image yi fii yëpp ngeen gis lii ay kër la yoo xam ne bari na bari goo xam ne wàññi ko jafe na ba tey mbokk mi est-ce que yéen ba léegi gisagu ngeen appui état fii ngeen ne. ba tey daal état daal duñ fi mujjee ñëw na fi ñaari yoon ñu fi ñëw yëpp bi mu ñëwee wax na dem mais rek dañoo soxla ñun ku ñu dimbali ñun waa Ngiraaneen ministre directeur ONAS bi ki nga xamante ni moo nekk Touba bi mu faloo ba tey ñu ngi koy dégg ñu ne mi ngi fiy ñëw mais accès gu dëgg ci ñi am problème dëgg ñi nga xamante ni ñoo am problème am ay gàllankoor gisaguñ ko foofu. fi ñuy wax guy cëmb. fi ñuy wax guy cëmboo nga xamante ni mën naa la lu tolloog ñetti téeméeri kër génn nañ fa ñun gisaguñ fi ki nga xamante ni moo fa nekkal ONAS fii Touba. état bi it lépp loo xamante ni waxoon na ko ci ndox mi boobu ba léegi ñu ngi koy seetlu ko xaar gis ñu leen ci dara te ñun ñii rek yaa nañ ci ñu porté combat bi ñun ci lañ nekk ndax ay xale lañ gis tamit seen vision gis ni ñoom ni dañoo bëgg a defar réew mi te lañ ñu digoon lépp li ci ëppoon mooy ñu dimbaliñ ci wàllu inondation ndax ñun soxlawuñ ku ñuy jox ak dund wala ku ñuy joxub xaalis lu ñu soxla mooy ku ñu ñëw defaral ñu tàqali kook ndox mi te ndox mi rek Mouhalim sonal nañu façon sonal goo xamante ni kenn mënu koo xayma. machine yi ñu leen joxoon mi ngi dox la. machine yi moom dama naan la amatul njëriñ am na ci yoo xam sax mi ngi ci biir ndox mi am na ci yoo xam ne yàqu na ay machine bu la ko joxee te amut carburant bu koy doxal amatul njëriñ monsieur le maire digoon nañu carburant waxi neen état bi li mu fi joxoon ci carburant jeex na te ñi ngi sàkku état bi ñëw dimbali ñu li ñu gën a bëgg rek mooy ñu ñëw ñi nga xam ne dañoo loru ci ndox mi ñu wutal leen fu nekk. actuellement daa am ñoo xam amuñu fu dëkk jamono. actuellement dama ne la ñi nga xamante ni ñoo génnoon ci biir ndox mi ñu àlloon leen i kër ñooñe ci boppam kër yéen leen àlloon kër yooyu ñoo amee ndox ba fii may waxee yow nii ñi ngi génn seen ëmb ci mbedd mi toog ci ak kon buñu moytu ñoom tey mbedd lañu fanaan tey mbooleem ku dëkk Touba Ngiraaneen guy cumboo ci mbedd ngay fanaan mbooleem ku dëkk Touba guy cumboo tey jii nii ci mbedd ngay fanaan tey. kilifay dëkk bi ndax gis ngeen ci kenn ku ñëw woo leen waaw. amagul kenn kuñ ci gis du monsieur le maire du kenn koo xamante ni gis nañ ko mu ñëw taxawuñu wala mu ñëw masawuñu wala mu ñëw indil ñu benn solution Touba ci kanam woonal leen ci xayma yi nga xamante ni moom lañ doon joxe mais dañ ne xayma yee sax fan ko defoon daa mujj naaw ne ngelaw li bi mu ñëwee moo naawal xayma yi ñun. gis naa ñu ngi koy defaraat. waaw gis naa ñu ngi koy defaraat mais neen ñoom ñi nga xam ñoom ñoo bind woon ca mbind bu njëkk ma ña génnoon nee na ñooñu sax mënuñu caa dem waxuma laa rek ñi génnaat ci mbindum bees mi ndax mën naa la fi nii lu tolloog 60 kër wala 70 kër génnaat na ci taw tey bi. mbokk yi yéen a ko déggandoo lii mooy askanu Ngiraaneen ñëwaat naa fi ñëwaat fi di fi ñëwaat ndax comme ni ma ko waxtu wu nekk ñun mën nañoo fañ nekk mën nañoo tëdd am ki jàmm waaye ñii amun jàmm te état ñoo ne war a dimbali ñoo dégg nga ni mu ko waxee tey jii ñu bëree bëri ñoo génn te boo xefee dañoo am fu ñu tëdd fay ci bit la ñu fanaan imagine toi mag ak koo xam ne wérul ak ay xale fan la ñu jëm état nag la muy jëriñ aw askanam mooy bu bëtam xonkee mu ñëw taw suñu borom moo ko yor mais nag état dafay anticiper taxaw askanam dèjà li nga xam ne mooy li mënta ñàkk fii Ngiraaneen mooy ñi fi nekk nañu ñëw wutal leen fu dëkk wax naa ko léegi am na kër yi fi nekk ci dëkk bi yoo xam ne bu dee kër Sëñ Tuubaa gi ci aju loolu dinañ ko wax bu dee ay kër la xam nañ ko fee tëdd bàyyi ko noonu nañ ko jox askanu ñu dëkk ci en attendant ñuy wut solution mais teroon askanu ci jafe-jafe yi vraiment jéggi na dayoo te loolu wax dëgg yàlla tamit naqar yi ñu ngi ko ànd ak ñoom di ko wax kon ñi ngi wéy di ñaan kilifa yi rawat na maire bu Touba moom tamit ngir yàlla mu bàyyi xel askan wi am na leen mën a dimbalee taxawu leen dana ci am solo lool kon lii mooy li bàyyi ko fii ci askanu ak Ngiraaneen ñu wéer reportage waaw ñun de ñoo ngi nii rek jaaxle dong lañ def instant daal muñu soñu daal dañu ku ñu dimbale te wàllu ñu instant bi fu mu doon nii ñii sama yaay boo lañ instant bi fu mu doon nii boo yeexee tuuti fu mu doon nii fële ñi fanaan te xam naa ne nekku ñoom dong ndax waa koñ bii nii yëpp gis nga ku nekk yaa ngi yenu sa ëmb ak say kii di génn di xool foofu fanaan nii lii daal vraiment daal métti na daal mais yàlla baax na bu ñu bëggoon ku ñu si dimbale daal ñaar di jël incha allah ku mel ne kii mel na bari na ci biir waaw bari am na ñoo xam ne bari na loolu ñun suñu koñ pulaayee ba jàpp teen maam si ak jàpp foofu
foofu mosu am ndox mais tey sax dafa jël ndox barke Sëñ Tuubaa tey dafa fees jàll tey noppi tey foofu dafa fees jàll ndox instant bi daal Touba daal instant bi daal ñëpp a jaaxle ba si kër ñaa ngi nii ñëpp daal ñoo jaaxal daal bu ñu sañoon daal nga ñu ku ñu si demoon daal ñu ñaatu jël. waaw kay jërëjëf Mouhalim ñu ngi leen di siyaare baax di rafetlu seen taxawaay ndax gis na ni ja ban nekkee ci ndox mi ba léegi saa bu lu mel ni amee rek gis na ni ngeen ñëw xam naa li ngay laaj nag boo ko gisee da ngay jàpp ne maanaam day dugalum ndox waaye lii canal buy génneem ndox la lii ay regard la yoo xamante ni bi ñu ko fi defee maanaam mi ngi yaatoo 3 mètres guddee 2 mètres 50 tàmbaleekum gëlëmu ba tëli bees par 50 mètres yu ndox rek def nañ lu mel nii gis nga ko nii muy génnee ndox yéen a ko gisal seen bopp maanaam ndoxam Ngirane boo déggee ñuy jàmbat ndoxam Ngirane te gën a tonn lii moo ko waral yëpp nii la mel 50 mètres yoo dox rek gis nga lu mel nii te lépp day génne ndox te lii nag muy génne fii ba ñetti fan mën na koo toog di ko génne li ko waral nag mooy dañ koo booleeg yeneen canal yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci dëkk bi ñun buñ tawee dañuy amum ndox buñ tawut tamit dañuy amum ndox ndax saa bu tawee ci biir dëkk ba day jaar ci biir canal yi bu jaaree ci biir canal yi day génn si waat fii nii loolu moom moo waral maanaam jafe-jafe yi mel ni ñu di ko dund. ngeen jëf mbokk yi ginnaaw bi ñu jógee fële ca Ngiraneen dañoo jaar fii ci 2 voies yi actuellement ñi ngi fii ci mairie bu Touba ci buntu mairie bi yéen a ko gis nii actuellement ndox mi itam fii sax bàyyiwu ko raw ba ci Sonatel bi 2 voies yi actuellement itam ndox mi demul dikkul fi ñu nekk actuellement ni mooy ci mairie bu Touba gis ngeen ko nii nga xam ne fi la ministre bi jógee léegi fii yëpp dafa daal di taa moom itam gis ngeen ko ni mu mel jéggi na dayoo lool fii tamit comme dab kon daal dëkk bi mel ne actuellement nii dem ak dikk bi jafe na jafe goo xam ne jéggi na dayoo lool léegi nii ginnaaw bu ñu jógee ci Ngaraneen ñoo ngi ci mairie bu Touba pour wan leen image yi après nag ñu continuer jàll dem Ndamatou ak grande mosquée bu Touba. jëf mbokk ñi siiwul ci Mouhalim TV ba tey ci reportage bi ñu leen di defal actuellement nag ñi résidence Cheikhoul Khadim léegi la fi ministre Cheikh Tidiane Dièye jugee actuellement nii biir résidence Cheikhoul Khadim moom actuellement fi mu ne ndox mi bari na fi lool ñu ngi koy sax nag ŋàcc pour mu deñ xaw naa wàññeeku par rapport ak suba waaye li woon waru jumaa ji moom xëy na ndox mi wàññeeku waaye biir résidence moom ndox mi mu ngi fi ba léegi actuellement yi dañuy ŋànk li nga xam ne mooy ndox mi dañ koy ŋàcc ngeen topp ñu ñëwoon leen li nga xam ne kon moo di image kon yéen a ko gis noonu mbokk auditeurs yi Mouhalim info Mouhalim TV yi ñuy siifur gis ngeen ci image yi noonu actuellement fi nga xam ne moo di résidence Cheikhoul Khadim ndox mi nga xam ne moo fi am jamono ji fi mu ne nii ñu wax ak yéen nag dañoo nekk di ko ŋàcc ngir évacuer ndox mi fi mu ne nii ay oto moo fi nekk kon mel na daal inondation yi ci dëkk bi sell di Touba doy na waar lool ba jéggi dayoo fi mu ne nii ñuy wax ak yéen résidence bi actuellement nii moo mel nii actuellement ñi ngi koy ŋàcc ngir mu daal di génn comme ni nga gis ci image dëkk bi kon mel na daal fenn muccul ci ndox mu bari mi nga xam ne kon wadd na fi tey jii